ba mu ñëwee nag ba mu dellu see ndaam nag ba sëñ ndaam Abdourahmane recevoir ko nee na mi ngi toog ci ak njoowaan nee na ma toog ci suuf nee ni ko man de loo li ma la soxlaa sama kilifa moo ma ko waxoon moom laa dikk di la ñaan nga laaye ma ko biir ndax sama kilifa dama wax ne ma yow mii ku la neex nga wax ko Mahdi fu muy juddoo ak ku koy jur moom laa dikkoon di la ko laaj waaw nee na sëñ Ndam tontu ko ni ko bisimilah mooy ndongali li ngay wax lu mu doon man ko leen loolu xam naa ko man xam nga lu ma xama sama kaamil bii ñu ni ko ah kay ndax Cheikh Ibra Fall wax na la na mu tase woon sunu daara ja ceg Mbàkke Kajoor ba mu jébbaloo ne ma ni ko Fall loolu day jotuma ko wax mu ne ko xaaral man ma laay la ko biir Cheikh Ibra Fall ba mu jébbaloo fa Mbàkke Kajoor daa dal di féetewoo liggéey rek su ko gis ak suba nga koy gis bu la fa rëccee dootoo ko gis lu dul guddi ndax lu mu yendoo liggéey ci àll bi su guddee la koy jël di ko indi ci kër gi di ko indi ba mu mat mu jël goj bi ak baag bi root mbàndi ci kër gi ba mu fees mu wéer goj baag ba jël bale ga di bale kër gi waxtu wi jant bi fenk di dina ko fekk kër gi di mat mu toll ci buntu kër gi foofa de ku ko fa gise fa nga ko gisi nee nag muy def loolee ba genn guddi mu dikk di becc sayu mat dajanteeg sëriñ bi ngàbb aw jàkkam boo xam ne wi néeg bu mu dikk daf koy def fëgg ko nii ndax yeewu ngeen ñu ne waa mu ne jóg leen taal jàng jot na bañ fa def ba mu dajeeg Cheikh Ibra Fall mu wax loole Cheikh Ibra becc sayu mat Cheikh Ibra ne sëriñ bi waxal doomi jàmbur yi li la sa borom wax ñu jariñu ci te nga bàyyi loolu yi nga leen di wax nee na sëriñ bi moom wuyu ko ci ëllëg sa ñaareel ba ñu dajeeti fa bi Cheikh Ibra di becc dajanteeg sëriñ bi di fëgg néeg yi di yee donga yi ku mu fëgg néeg bu mu fëgg ni yeewu ngeen ñu ne mun a jóg leen taal jàng jot na mais Cheikh Ibra ni quoi lii de waxoon naa la ko biig am ma ni bàyyil doomi jàmbur yi li nga leen di wax leen di la sa borom wax ñu jariñu yi te nga bàyyi loolu nee na guddig ñetteel ga nag ba ñu delloo daje noona ba Cheikh Ibra wax sëriñ bi loolu yi mu waxoon waxaat ko muy ñetteelu yoon ne ko ma ni bàyyil doomi jàmbur yi ngay tooñ wax leen li la sa borom wax ñu jariñu ci te nga bàyyi lii nga leen di wax ne sëriñ bi dafa waaxu nag wuti ko Cheikh Ibra it waaxu wuti ko nee na ba seen diggante di toll ci lu tolloog 2 mètre ne dañoo mel ni ñaari yëkkiku yu doon yu bëggoon a daje rek dañoo jékki-jékki ni tap dal di daroo ñoom ñaari nii ab diir nee na sëriñ bi jël sotala ga mu yoroon sotti seen diggante Cheikh Ibra Fall door a bóof sëriñ bi jàll ca ëllëg sa nag di guddi ñeenteel gi sëriñ bi ba mu dellusee néeg bu mu yagsi bu fëggee néeg ba ni yeewu ngeen ni ñu ne waaw mu ne ndax ñëpp yeewu na ñu ne ko waaw mu ne damaa wax ni ku fi jàng andi woon bu subaa nga wuti ko amuk jot te mën ko waaye nag leneen a ngu fa di ko def ba néeg yi daj sëñ Ndaam Abdourahmane mooy nettali lii sama nijaay nii la moo ko nettali Cheikh Modou Fatma Fall nee na ba nu tàmbalee di jàng sëñ Ndaamay wax de ne ko nuy laajante nag ci sunu biir nga dégg ñu ne waaw sëñ bi moom lii muy wax lu mu doon ñu ne li muy wax de du dara lu dul dofam bii li mu doon wax rek ci fan yi ñenn ñu ne man de bu dee lii Ibra Fall di def a tax man bu subaa mu wuti feneen ndax man de lii Ibra Fall di def man mënuma ko ba ñu waxee nag ba ku ne wax la nga xalaat nee na nu jàng ba asamaan set noonu nag nan waxtaan ñenn ñaa ngi tàmbalee de takk seeni téere ñenn ñi jaaxle toog ndax li sëriñ bi wax te ñoom looloo leen fi indi woon nee na daal jaaxle gi daal di taxaw nee nu ne nanu waxtaan
ndax sëriñ bi lii munu wax am na leneen lu mun a jàngalan ak lii mu wax muy ñaari yëf suñ demee te laajunu ko dana doon ab gàkk ci nun mu di daf noo jàngalan ni as gor waree su te lekk aw ñaxam ci lu dul sagoom dal di laaj ni waaw Ibra Faal mi ndax kenn ci yéen xam na ko ku ko moom ña ko xam ni Ibra Faal mi kay kenn ci nun ku ko umpuleeg fi kii mi ngi dëkk Njare ci ceddu yi nga xam ne ñoo waroon a moom tey Kajoor ak Bawol ci la bokk te kër ndey ji itam mooy Njare doomi soxna lañ kenn moomu ko ku dul yàlla boromam ñu ni waaw te moom lu mu liggéey jox ko mu jariñoo ko bi ci des itam nun alquranul karim ak atey chariatul islamiyya moo nu fi indi woon mu wax ni leneen a ngi fi leneen li fi nekk ba gën lii nu fi doon wut itam loolu it dañu ko war a leeralal ne mu ne ko ba ñu waxee loolee nag gaañe man mii la ñu ne maa leen di demal ci sëñ bi waxal leen ko lool laaj bi moom sëñ Daam Abdourahmane nee na mu dem fekk sëriñ bi ci néeg ba mu nekk nuyoo ba noppi mu ne ko Abdourahmane loo doon dox mu ne ko Mbàkke moom day fere sa waxi bii ji daf leen a xaw a lëmbaaje ba xel yi daal jaxasoo ñii bëgg nañoo dem ñii bëgg nañoo toog waaye daal jaxasoo na daal ñu wax ma ne nag am nañu ñaari jaaxle yoo xam ni moom lañ ma yebal ne naa dikk ñu laaj la ko ndax da nga leen ko jàngal benn bi da nga leen ko jàngal benn bi da nga ko wax ñu bëgg xam daal loolu nu mu demee mu ne ko ban ak ban la mu ne ko da nga leen a wax ne leen asgor war te lekk ñaqu jàmbur ci lu dul sagom te Ibra Faal mii ña fa nekk ñëpp te xam ko nee nañu asgor la ci ndeeg ci bàyyi te gis nañu ne lu mu liggéey jox la ko nga jariñoo ko ne ko bu ci desit mu ne ko bi ci desit da ngaa wax ne lii nu fi doon sàkku si muy chariatul alquranul karim ak attey chariatul islamiyya yi comme fi indi bu ëllëgee mën ngaa seeti ko mën te amul jotam waaye leneen a ngi fi leneen li fi nekk te gën loolu yi nu doon sàkku it bëggoon nañ koo xam mu ne ko waaw dafa di dey loo leneen li fi nekk te gën li ngeen fi doon sàkku de kenn da ko fi munta jële ndare du da nga ko sàkkoo noonu ko Ibra Faal di sàkku kon xam nga benn tontu bi tontu na ñaari laaj yi nee na sëñ Daam ne ma ni sëriñ bi waaw ku bëgg a def ni Cheikh Ibra nu muy def mu ne ko xanaa jébbalu mu ne ko ku bëgg a jébbalu nu muy def mu ne ko loolu moom da nga koy laaj Ibra Faal sëñ Daam ni ko ba ma sëriñ bi waxee lool dama daal di aw yoonu àll bi di ko wër ba gis ko fekk na nag ñoom soppante woon nañu nee na bi ma ko gisee ma ne ko Ibra Faal de yow laa doon seet mu ne ma Abdourahmane loo ma soxlaa mu ne ko dama bëgg nga ñëw wax ma nu ñuy jébbaloo ma jébbalu mu ne ko yow mii da nga bëgg jébbalu yooyu itam nee ma ne ko waaw mu ne ko kon de da nga gën a nekk nag sama xarit waaye nan dem ci kër ga buñ demee doomi soxna yomb naa jàngal ca ngaay boo demee nga tànk ndox sangu ba set melal ni koy bëgg a aji màkk na muy watoo na boo génnee ma watal la sa bopp nee na ma def noona ba ma génnee mu watal ma sama bopp ne ma nan dem waaye buñ demee nu ma def ko bañ yeggee ca buntu kër ga la Ibra Faal tàmbalee raam sëñ Daam it dal di tàmbalee raam moom it bañ ñëw mu joxe ñaari loxoom sujjóot sëñ Daam def noona mu ne ko joxeel say loxo nee ko jébbal naa la sama bopp àddina ak àllaaxira loo ma digal ma def looy tere sama tànk du ca jaar sëñ Daam ne ko ma def noonu ba ma ko defee ba noppi day jànki naa nag dellu ca daara ja door koo yëgal ñama yebalan mu ne ko xam nga ndax lu ma jubli ca loola sama nijaay nee ma ne ko loolu de it xamaguma ko mu ne ko dama doon bañ keneen jëkk maa jébbalu gannaaw Cheikh Ibra jébbalu na damaa fas yéene topp ci moom di ko ñaareel moo tax ñu bari ñi ngi wax dégg nga fanweeri juróom-ñeent la fa fekk mu ñeen fukkeel leen
weddiwu ma de ay jëmm waaye ku xamul njëbbal de booba nekku fa waaw ak ku ko mën a wax du wax lii ma wax nii mu wax lu ko gën a authentique lu nga xam ne dana ko dindi waaw nee na ma ko waxee nag gaaña ña cay bëgg a jébbalu limalu ko nag turye ak yooye waaye ña war a dem feneen it def nañ noonu mu ne ko ca ëllëg sa ma dikk nag fekk sëñ Béti ci néeg bi defar samay téere ba nëpp mu ne ma Abdourahmane foo jëm ma ne ko dama bëgg a teg sama téere yi ci kàggu gi fekk Ibra Faal ca àll ba mu ne maa kasa noonu la de waaye yow nag téere yi jarul nga di ko solli ndax dama la ci liggéey bu ca kanam mu ni ko liggéeyloo ji bu ca kanamee joojee moom la ma indee ndaam gii may jàngal waa këram yi ci loolu nag defal na ma ci baatin boo xam ne niiw bu ma romb fii ci ndaam jëm Tuuba sa bët dana tegi ci nañ lay ganalee waaye li nga may laaj xaw ma ko ne ma ni ko loo man de ki ma wax du waxantu ne mu ne ma demal ci kooku moom it mu wax la ko xam na te xam boobu maam Cheikh wàcc na ba nëb na maam Saliou fi mujj te boobu moom la denc ba ñëw man sax dem naa ba ni sama nijaay yow de ñaar ñoo ñi nekkoo seen diggante ba jóge fa te xamoo ko man mii boo dee man nga wóoluwul waaye xam naa ni xam nga ko waaw loolu kon xam nañu ko ci li nga xam ne mooy cosaanal ak njébbalam ak acte ya nga xam ni moo fa jëkk ba tax yoon wi tàmbali nag